dal leen ak jàmm yéen ñi nga xamante ni yéen ñuy bàyyi xel fii ci Mawahibou 221 ñuy faral di leen baaxee xibaar yi nga xamante ni moo am ci réew mi ak bitim réew comme niñ ko déggi wala niñ ko gisee fan yi yëpp muy jéey ji nga xamante ni kat am na ci diggante ñaari réew yi di réew bu Turquie ak réew bu Syrie nekkit suñ ay mbokki jullit muy tremblement de terre maanaam suuf soo xamante ni kat day yëngu ba waral ay bakken yu bëree bëri dal di fay des ba démb ci xibaar yi ñu ngi doon dégg ni kat am na juróom benn junni yoo xamante ni kat ci ay bakken yu fa des maanaam 6000 personnes waaye day mel ni tey xibaar yi wala kër yi taskatu kaay xibaar yi ci bitim réew yu ci bëri bokk ci France 24 ñi xam le ni kat lim bi nga xamante ni ñoo fa ñàkk seen bakken dépensé na 6000 maanaam jóge na ci juróom benn junni ci dem ba ci 11200 maanaam 11200 personnes yoo xamante ni ñàkk nañ seen bakken fukki junneeg benn ci ay bakken yu toftal ñaar téeméeri bakken di ñaan yàlla yemale fa jéye ji arrêté ko waaye ñi nga xamante ni kat ñoo ci des di suñuy mbokki jullit yàlla yërëm leen jéggal leen jërë ngeen jëf ci wéy bi di ànd ak Mawahibou 221